téye la te laalaguñ dossier bi su dee laalaguñ dossier bi parce que dafa am dañ leen di téye te duñ laal dossier bi dañ leen fay fàtte su dee laalaguñ dossier bi nee na dafa am yére bu muy jox sa famille ñu yóbbul la ko nga sol ko buñ ko solee ci la ñuy yëngal dossier bi xam nga nit nag munoo ko bàyyi te laaloo dossier am loolu amul fenn kenn du Adja Fatou laa ilaaha illallaah Ali wax nga dëgg de ku képp koo xam ne dañ la téye nee na dafa am yére man lii dafa ma neex parti bi dafa ma neex Ali. dab la koy def maa mu nooyal ko. sa faj bi li ci gën a neex mooy bu xasee ba faju benn yoon nag day nef. dootoo boo fajee benn yoon dootoo taxaw mukk da ngay nef waaw te na la leer na nag doo wasin ba am ci jafe-jafe. waaw loolu nag mooy avantage su faj bi li gën a neex ci Adja Fatou fajam bi Ali mooy su la fajee ba pare boo jëlee bitel bi soo amee jafe-jafe doom boo ñëwee ba mu faj la bu ànd ak ndogalu yàlla boo xasee ba am doom da ngay nefaat te dootoo am jafe-jafe doom te bis booy am doom kenn du la opéré sant yàlla ci loolu. ok koo xam ni day utiliser lu bon la day tux yàmba wala muy wala muy naan alcool te yaayam bëgg na lool wala ay mbokkam bëgg nañu bàyyi ko. loolu yëpp nag waaw am na loo xam ne da nga koy def ci meew nag wala meew nit waaw dañ koy dindi. waaw mooy liir bu doon nàmp ba mu yàgg mu gedd bàyyi ween bi waxoon na ma ko de allahu akbar maanaam kon liir bi buy gedd bàyyi ween bi su demee ba rocceeku meew moomu di tuur moom ngay jël am loo liggéey jox ko kii tu xoolam mi naan ki fa la koy doxee bàyyi waaw xale bu xas ba gedd ween bi. waaw xale bu gedd ween bi boo fexee ba am ca soow moom mi nga xam ne moom moo fattoon butit ak kii bi ndax bu ko defee danaa jàjj ween bi day métti waaye bu koy ratal nga fexee ba jët ci boo ko joxee bu ko naanee jeex na. jërëjëf alhamdulilah ñu dolli santaat yàlla bu baax ci cër bi nga xam ni ak xéewal bi nga xam ni yàlla defal nañu ko ci bi ñu janoog mère Adja Fatou Ngom mu Serigne Babacar Sy di koo xam ni comme ni ma koy waxee sénégalais yi à chaque fois day yëngu ci wàllub ñaan yàlla suñ borom di borom xam-xam di koo xam ni day wax lépp loo xam ni day xew ci réew mi rawatina nag ci moment bii ñu toll nii ci ki nga xam ni rawatina ci wàllu kaan bii ñu nekk kaan bi nag bi mu démarré ba tey match de poule yi 8e de finale quart de finale bañ dem demi-finale nii yàlla dogal na ñu ngi ci doon ànd ak Adja Fatou Ngom mu Serigne Babacar Sy waaye nag ci biir waxtaan wi yëpp da koy tënk ci wàllu grâce à Allah mooy yàlla d'abord parce que yàlla moo jiitu te nee na yàlla rek la ñuy ñaan marché bi passé bi ñëwee seet si ko ak Boss Media waxtaan ak moom ci la ñu wax li nga xam ne moom mooy na Sénégalais yëpp nañ def sarax ñu wàkkirlu ci yàlla waaye it man Adja Fatou am na sarax yoo xam ne maa koy génneel sama bopp ndax xam naa ni ñoom duñ ko mën ndax tegtal yi dafa am lu muy laaj yàlla dogal marché boobu bi muy daw avant ñuy enregistrer damay jël rek yàlla seede wax nañu ne bi ngeen génnee dugub bi day tax bii bi gaaw far yàlla dogal Sénégal dóor 1-0 du moom nag du kenn yàlla la loolu la wax nee na du moom du ñun waa Boss Media du kenn yàlla moomu nag doon jàpp ci marché yi moom la ñuy ñaanal tey Adja Fatou nag fas yéene joxe nag sarax waaye nag sarax bi mu joxe woon korog bokkul ak sarax bi mu ñuy wax tey am na daal lu ciy méngoo bu korog bi muy dugub bi dina ci wax waaye bokkul ak bii mu ñu war a wax tey bokkul parce que nee na ay naar la ñuy daje te ñooñu la ñuy def ñoom dañ koy def te ku ne xam ne ñun ak Égypte 5 fois lañ daje Sénégal dóor ko 3 fois Égypte dóor ko ñaari yoon su ma juumul te ñoom ñu nar a janoog ñun ci ñaari revanche benn bi mooy biñ leen éliminé ci qualification coupe du monde bi fii retour bi Diamniadio beneen bi mooy biñ leen dóoree final 2023 ca Cameroun mu métti woon leen lool ci diggante bi nag changement yu bëri am na ci joueurs yi dem nañ ci yenn niveau club yi muy suñu équipe bi ak ñoom seen équipe bi ñu nit am nañ ci ay joueurs yu bees ñu mel ni ay ñoon Ibrahima Mbaye ak ñeneen ñun Bamba Dieng ñu ñëwoon ñoom ñëwatuñ Saliou Ciss ñëwatuñ am na ñeneen arrière gauche ay El Hadj Malick Diouf Jacob
ñooñu donc kon changement yi am na donc nag match Sénégal Égypte bi rek bu ngeen gisee ma xaw ko résumé tuuti moom rek moo ñu intéressé pour Adja Fatou Ngom war ci wax dafa am sarax yu mu ci war a joxe sarax yoo xam ni bokkul ak sarax yu mu ñu waxoon bokkul loolu nag incha allahu taala moom la ñu fas yéene wax moom Adja Fatou Ngom mu Serigne Babacar Sy dañ lay bàyyi nga nuyoo Adja Fatou ñu soog a ñëw ci waxtaan bi waaye nag am na ñaari numéro téléphone yoo xam ne benn lañ doon joxe waaye comme sénégalais yi dañ koy faral di demander am na ñaar yu nekk ci bas d'écran bi Ali bu ko fàtte dinaa la ko jox après mooy 77 597 96 ak 77 167 35 04 167 35 04 77 597 96 yooyu mooy numéro Adja Fatou yooyu nag su ngeen gisee ñu koy joxe buñ ko laajee ci marché bi ba pare. wala avant marché bi sax lañ koy laaj ci yooyu dafa nekk fajkat day faj jigéen ju taxaw mooy kuy sëy te mënoo am doom day faj koo xam ni rab daf ko jàpp day faj koo xam ni ngelaw daf ko dugg day faj koo xam ni ay tànkam day niwi day faj koo xam ni dafa am problème yoon ci wàllu kaso buñ la tëjee dafa am bon Adja Fatou du waxee tegtal bi dafa am ay yére yoo xam ni moom lan lay wax yére yooyu dina ci ñëw après bu la ko joxee wala mu jox ko sa doom bu ko solee dañ koy génne Adja Fatou dañ lay bàyyi nga nuyoo ci Boss Media ñu soog a ñëw suñu waxtaan jërëjëf. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi. dangaa sori ñëwal tuuti. ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi noo ngi sant suñu ñaari waajur di leen ñaanal fa ñu tëdd yal na ñu xippee àjjana yàlla woyofal seen kaw suuf ci seen kaw te yaatal seen bàmmeel leeral seen bàmmeel waaw léegi nag ginnaaw boobu ma jógee foofu maa ngi siyaar sama sëriñ sëñ Mbay Si Mansour di ko ñaanal gudd fan ak wér di ko ñaanal ak njabootam yal na yàgg ci jumaayam yii ci barke Seydina Mohamed noonu laay duggee Touba it ba ma duggee Touba di siyaar sëñ Muntaxa di ko ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér la ci njabootam gi téeñ bi ko yàlla yéen yal na yàlla woyofal ci kawam noonu laay demee Tiwaawan fële dem naa Touba noonu laay demee Kaolack noonu laay demee Ndiassane dikke nit Laayeen ndax dañoo taxaw ci weeru Laayeen te it nag di mbokki ñëpp nag di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ak gudd fan ak wér le yal na leen yàlla musal. d'accord jërëjëf marché bi nag dafa nekk affaire bu sérieux parce que bisu àllarba la mais Adja Fatou dina leen jox chiffre 7 maanaam 7 li tax mu ne leen nangami dugub ngeen war a génne dina ko wax dina leen wax yan sarax moo war a génne ci marché bi parce que nag du marché bu yomb ku leen ko wax da leen di nax du marché bu yomb Ali mii ci cadre bi xam na loolu sénégalais yi xam nañ la waaye nag yàlla dara tëwu ko moo yor dernière décision waaye Adja Fatou dina ci ñëw mbokk yi nag di leen fàttali Adja Fatou ay saraxam dafa doy waar. ñi ko xam dafa yéeme trop macha allah ku yàlla may la te ñun xam nañ ci dara Adja Fatou bala ñuy ñëw ci marché bi rek parce que émission bi yàggul ndax sa temps bariwul lu may wax rek yaram bi dafa jagadi woon sant nañ yàlla nag ndax xëy nañ gis nañ ab tan bu baax yàlla na ko yàlla yokku te démb sax bi marché bi jeexee ñëw nañ fi di la seet ci samedi bi Sénégal dooree vendredi nga ne ñu man yàlla rek laay ñaan ne aw ma jot maa ngi woon gàmmu mbaaxeen ca Kébémer nga jugee. dangaa yegg si tey ñu ne il faut ñu def émission bi kon nag loolu mbiru yàlla la du ñun ok Adja Fatou lan mooy njariñu seet bala ñoo ñëw ci marché bi lan mooy njariñu seet. njariñu seet lu lay bëgg a dal mbaa mu dem bay ñëw mbaa mu ñëw ba pare loolooy njariñu seet nga seetlu sa yaram ba xam lu la jot nga seetlu sa yaram ba xam sa wërsëg toll nga seetlu sa yaram ba xam loo xamante ne mu ngi jëm si ci yow te xamoo ko ak di seet ay muslaayam loolu de laa xam ci njariñu seet waaw. mais njariñu seet loolu lan mooy wax ak yow comme ni mu koy waxee rab la rawaanu nit ki lan ak lan la war a génne rawaan bi rabam moo la koy wax wala rabam mooy laaj nangam ak nangam. xam nga rab bu fekkente ne dangaa am rab te yow ba rab bi am nekkoo fi mbaa juddoogoo say famille yor ko lañu naa la ca maam sëta koy jël ak sëtaat dëgg la rab du dem fenn lu dul ca maam ak sët ak sëtaat boo déggee ñu naa dee leen toppatoo seen bagage maam loolu la te rab nu ne lay dikkee
sa xol day tàng ngay mer léeg-léeg rab daal nu ne la lay dikkee te loo ko seetul ba gis ko doo ko mën a wax waaw. rawaanu nit ki mooy demandé sarax nga wax ko mu génn ko pour mu mën a am jàmm. rawaanu sët rawaan yu doomu aadama mooy génne li nga xam ne moo la war a dal mooy génne li nga war a am mooy génne li la def ak ñàkk ak wér ak wéradi loolu yëpp boo defut sarax boo seetuut doo ko mën a xam foog nga xool ko boo ko xoolee nag xam fi ngay jaar ak na ngay def. mës ngaa seetal nit ba xam ni kii rawaanam dafa tëj léppam te pexe amut wala pexe am na. waaw mas naa ko seetal nit de mas na maa seetal koo xam ne dane li nga xam ne moo ko jot dina ko mën a xam ne mu koy dindee te boo ko seetu doo ko mën a gis. ñaareel ba nit di nga ko seetal loo xam ne day dëgër ci moom côté yi koy dëgëral ak li koy dindee ak moom ak li sarax bi mu laaj waaw. d'accord ok nit nga nekk ak moom ñàkk a nekk ak moom terewul fu mu mën a nekk dafay mel ni dangaa janoog moom te boo janoog ak moom loo ko wax du ci weddi kon ça veut dire que rab bi foo mën a nekk mi ngi ànd ak yow. waaw ni takk ndeer du tàggoog nit noonu la rab di tàggoog te rab itam kenn du ko tàggaleeg borom ndab rab boo ko neexalee mu neexal la lii defal la li nga bëgg moo tax kenn du ko tàggaleeg borom parce que lu bon lu nar a jëm si ci yow bu la digal boo ko xoolee ba gis ko boo ko génnee bi soobee yàlla ak yonent bi loolu tu yegg si loolu daf ciy am. ñaareel ba rab dafa mën a dimbali doomu aadama waaye dafa mën a yàqal doomu aadama waaw ci kaw nag yaa ngi toppatoo ay saraxam di ko defal li mu bëgg boo ko defalee li mu bëgg dina la defal li nga bëgg waaw. bon ba ñu avancé ci émission bi muy Adja Fatou Ngom saltige mu Serigne Babacar Sy seet gi cof ci lu ndaw rek jour yow rek la dugg wala say sët wala sa doom bi mbayeng et puis bi mu lay dugg sa taaw baal ma maa ngi tudd turam sax moom du jug ci feebar parce que bagage yi mel noonu bi lay seet gi di dugg da nga ko gént comme ni nga ko waxee après booba yaa ngi tibb xorom Lac Rose wala nan la mbir mi demee et puis wala da nga doon ànd ak sa maam ci xàmb yi affaire yi soog la dugg. ànd naa ak sama maam ci xàmb yi xam naa ni ñu koy defee naan moom ak ko woon waaye nag lu ci bari damay tëdd guddi ñu won ma ko mbaa ma toog yor sama blayu mbaa samay pettaaw ñu wan wax ma ne ma nangam ak nangam ngay def képp ku ma jox turam ak turu yaayam wax ma ko bu ci yàlla àndee bu ma la xoolee dinaa wax loo xam ne doo ko weddi nga ne fii nag ak nga bañ fee nee yem. mais avant bu ngay def loolu di ngay jël foot pettaaw yi fan nga ko fekk ba ngay ànd ak mbayeng. fan maa ngi tibb xorom di jaay maa ngi dem ci Lac Rose boobu xorom neex na su ma demee tibb sama oto ba mu fees ñëw sart sama bitik su ma sartee sama bitik te damaa mën a client ñuy jógee Guinée ñuy jógee Mauritanie fépp waxuma Mauritanie ñuy jógee Guinée ak ñuy jógee Casamance ak yooyu di wut xorom dañu ma daan jox ay pièces ba dawalal ma ay oto def ci ay cuub di ko wecc ko xorom yàgg naa ci benn bés ma xëy wàcc xorom ba sarse ko sama bitik tibb ci nag di jël ay saret di ko yóbbu caaro di ko jaay par saako ak pot am benn bés ma yeewu muy bésub altine ak dimanche ba seddi altine may xëy di liggéey gént ko ñu daal di rëdd benn rëdd bu sew fekk sama maam dama ko gént mu toog ci digg yoon bi tàllalab tànkam ci gént point def naa ci point interrogation foofu la ñuy yem parce que foofu mooy jaar-jaar bi ñu ko joxee wàllu seet gi histoire bu gudd la xamul ci émission bi parce que marché bi rek moo ñu ñor su ngeen gisee mooy dugg foofu dama leen woon maanaam kan mooy Adja Fatou ak seet gi li tax muy wax yàlla di ko ci dimbali parce que yàlla rek la gëm ci paj mi muy ci seet gi beneen bi njariñu sarax yi ngay joxe macha allah dafa am solo moo xam wàllu papier moo xam wàllu liggéey bu yàqu moo xam wàllu xëccoo marché moo xam ay ci ba ci feebar yi métti yi wala nit nekk ci jafe-jafe biir néegu sëy muy wàllu noob googu danañ ci ñëw waaye sa sarax dafa am njariñ léegi sarax yooyu da ngay tàttu ni rek di ko wax wala la sa maam joxoon mooy wax ak yow ne la diw na génn nangam parce que am na lu bari luy xew ci réew mi sax même bu ñu deful émission nga woo ñu mën ak Ali nañu suba ak suba nangam dina xew ba ci li xew li léegi tribunal kon am na yu bari yoo ñuy dee di ñu ko wax ñun ñu koy gis bu dul émission lan moo lay dee loolu. loolu li ko liggéey rab la te rab bi
yaa ngi toog yor sab layu di wax ak ñoom mu doxee la ginnaaw taxaw ci yow naa la waxal nangam ak nangam de loolu man dañ ma koy won dinaa tëdd ba guddi ñu won ma gént yoo xam ne suba kat na nga def nangam ak nangam santaaneel nangam ak nangam ñu def ko bu dee lu ñuy xëccoo la. loolu da nga ko yàgg a wax sax mi bi ngay nekk ci douane bi nga nekkoon noonu. mu ko xëy da rek wax ko xale yi mu am. ne leen nangamay am te du man yàlla la ak ñi nga xam ne ñoom laa àndal ñu di ma won. d'accord am na beneen tukki bi mu ñu waxaat boobu moom dinaa leen ko baaxee nee na comme ni yoonu Amérique bi amee woon am na beneen tukki bi amaat wax nañu ko mais tukki yooyu nee na dina bëriwaat lool ay sénégalais yu duggaat bitim réew kon nag kuy ne bu na nga waajal sa bopp wax na ko fii nee na tukki yi amoon ci yoonu États-Unis bi am na beneen ci 2026 bi am na tukki yu bari yuy amaat yoo xam ne dina am ci 2026 bi loolu Adja Fatou wax nañu ko ok bala ñuy ñëw ci marché bi ma ñëw ci wàllu góor gu tële ak kuñ takk xala tële nag dafa bëri façon mun na laa dab waaye takk xala wala nga yor ñaari jabar boo demee ci kenn ki keneen ko doo fa mën dara nan la koy Adja Fatou di dinde képp koo xam ne takk nañ la xala su ci yàlla àndee boo ñëwee ci man incha allah bu soobee yàlla xala ja day dañ dama koy daal di ba mu set bu ci yàlla àndee képp koo xam ne rab dafa téye sa ngóora wala téye sa lépp soo ñëwee ci man bu ci yàlla àndee wax nañ man nañ koy dindee. ok bon foofa it ci la ñuy ñëwee ci wàllu pommade yi Adja Fatou dafa am ñaari produits yu muy liggéey ñu annoncé leen ko ci turu Boss Media pommade yi góor goo xam ni rab dafa delloo sa awra mu tuuti wala nga doon fowee sa bopp ba sa siditu awra bi commencé bàyyi parce que neer yi day bàyyi moo waral bu jugee day wàccaat am na pommade bu muy liggéey boo xam ni boo ko utiliser sa kanam pommade bi day yokk awra bi ba pare day defar neer yi day tax bu jugee du wàcc du gaaw wàcc saa yoo yëgee sa bopp booy ànd ak sa soxna. beneen bi it am na poudre bi Adja Fatou di joxe kilifa la du ko mën a wax poudre boobu soo ko jëlee day yokk say ferñeente parce que ñi muy faj ci wàllu doom seen mànniw day oyof poudre boobu nag soo ko jëlee ba nga naan ko day yokk sa mànniw da day tax boo éjaculer day far jarul ngay dem ci urologue jarul ngay dem hôpital ñu lay jox yenn garab yoo xam ne comme genre ak fa lu may bañ a tudd poudre boobu beneen bi booy sëy ak sa jabar da ngay yëg bànneex day neex parce que di nga ànd ak sa soxna doo yëg dara wala doo am envie poudre boobu soo ko naanee da ngay am envie sëy ba pare di nga yàgg lool ci kaw lal bi soo ko jot sa bopp loolu la Adja Fatou di joxe ci wàllu ngóore yi kuñ takk xala nee na am na benn fas bu mu lay jox boo xam ni soo ko takkee takk xala bi day dañ te day ànd ak benn càngaay boo xam ni da ko mocc kooku mooy Adja Fatou léegi Adja Fatou jege ma tuuti wàllu noob koo xam ne jëkkëram daf ko wan ginnaaw ñu soog a ñëw nag ci wàllu njurum doom yi. wàllu noob ku sa jëkkër woon ginnaaw wala sa jabar woon la ginnaaw wala ngay bëgganteeg nit mu woon la ginnaaw loolu rab dina ko def nit dina ko def ndax di nga gis ñaar ñu bëggante ba noppi ñu bëgg leen a dëddale. di nga gis ñaar ñu bëggante yoo xam ne rab day dugg seen diggante waaw loolu yépp nag bu ci yàlla àndee nga ñëw fii ma waxtaan ceeg yow ak foo mënti nekk nga woo ma jox ma turam jox ma sa tur dafa am loo xam ne dama koy booleeg bi jënu mala sànni ko géej ak ñaari photoom bu soobee yàlla ak ñun bu déggee ci géej ga ba tooy ko wane woon ginnaaw di nga dellu si waat incha allah. loolu mooy wàllu noob yi parce que mosuma gis noob boo xam ni day laaj ci ay photo jëmmi nit ki jëmmi doomu aadama bi ci ngay mën a def li nga bëgg parce que ma laaj ko mu ne ma non photo yi ma ne ko pour lan photo yi mu ne ma lan moo tax ngay photo nit rek jàpp ko même image am génn ci laa xam ni xam-xam am na. Adja Fatou sa secret sarax yi ngay joxe macha allah am na solo moo tax ñuy war a ñëw ci marché bi mais avant marché bi dañuy doole di la santaat yàlla di ñaan yàlla may la gudd fan. yàlla na ko yàlla may parce que li tax ñu la koy ñaanal mooy résultat yaa ngi am ñun ñi ngi jot ay résultat moo xam ñi feebar moo xam kuy faju wàllu doom jigéen ju taxaw foofu laay dugg ak yow moo xam koo xam ni tànkam day néwi wala muy amay métti bopp boo xam ne du wér wala ngelaw dugg ko ñooñu ñëpp yaa ngi koy dindi ci ñoom benn par benn kon santé nañ la ko yàlla ci turu Boss Media Ali waaye jigéen bu taxaw buñ ne woon Sénégal 100 personnes comme ni nga mënee seet nii ci ni nga mënee faj jigéen tu taxaw buñ ne woon Sénégal 100 personnes yaay payé wala bokk nga ci 10 premières yi sa nga donn ko ci sa waajur di ci bëri ay résultats biteel bi ngay joxe fan la jóge loolu nag maag sama maam a ko daan def sama maam da ko daan def
may ànd ak moom di wuti garab yi di koy indi ñu wëlbatikuwaat nag samay maam yi nga xam ne gisante wuñu waaye fu ma toog ñu toog ci sama wet di ma ko wax foo laa ko jëlee. biteel boobu lan lay dindi ci biiru femme bi ndaw si. bu fekkente ne sa butitu njurukaay parce que butitu njurukaay mën na ta fatt mën nga tëdd ak sa jëkkër dàmpuñu la deret jooja day fatt butitu njurukaay mën nga wasin dàmpuñu la ba tey deret jooju day fatt butitu njurukaay salte bu nit sa biir da koy raxas ba mu set wicc da nga koy saw ba mu set wicc ku waddoo sa ndigg dootoo am metitu biir ku waddoo sa sër dootoo am metitu biir bu dee ndigg la bu ma la joxee foske ku waddoo sa sër dootoo am ndigg looy métti. léegi biteel boobu day raxas trompe yi pour mu mën a jël ëmb léegi su ko naanee da koy permettre pour mu mën a jàpp ëmb pour muy mën di ovuler parce que am na ñoo xam ne ovuler wuñu mais ki nga xam ni ci biir paj mi ñëw na ba tey xam nga ni rab moo ko jàpp nga di ko seetal gis ni rab la ay régalam dafa taxaw traitement boobu nan lay demee moom. traitement boobu itam rab da lay téye bu fekkente ne li mu lay laaj defoo ko rab da lay téye ne sëy bii nga dugg doo ci am doom su ko defee nag yow ci sa wàll bopp xam nga ni nga koy defale mooy li nga xam ne seet nga ko ba gis ko ba xam li mu lay laaj soo ko génnee bi ci yàlla àndee boo ñëwee ci soxna Fatou dina la ko defaral su la seetalee ba wax la li koy dindi dina ko dindi incha allah di nga teg sa doom door maa fay. mais ki nga xam ne régalam dafa taxaw te ménopause gul nan nga koy dindi. raba ko te rab boobu ngay la bu la xoolale bu la wooyee laaj la ko danga koy wax rab bi dalay wax nee na nangam ak nangam la war a def bu ko defee bu soobee yàlla dinañ ko dindi maa ko tey. mais da ngay gis ñoo xam ni duñ ëmb duñ def dara mais comme foo leen fekk seen biir yi day gonflé seen ween yi di diis gan mun a ween yi na jàjj seen xel mi di tey ñuy mel ni koy jafte. loolu ëmb rab la rab bu la bëggee dëgg da lay doxaan mbaa ma takk la déggoo ñu ne jiw dafa am jëkkër rab ni ñuy fiiree suñu jëkkër la rab di fiiree jëkkëram ni lay fiiree jabaram itam looloo tax ngay ëmb mu yàqu looloo tax booy sëy mu tuur ndox ma looloo tax muy fatt sa bititu njurukaay. te détail rab hôpital mënu ca dara. hôpital mënu ci rab dara mënul ci seytaane dara mënul ci liggéey dara. moo waral aal yi ngay gis koo xam ni hôpital nag macha allah ce sont des meilleurs dañu am ay résultats yu bëri mais léeg-léeg ngay gis koo xam ni rab dina ko jàpp mu jàppante hôpital bay bëgg a dee fekk dara du sotti te noonu lay tënkee est-ce que rab dina téye koo xam ne danaan ko yow moom foo mën a demee da ngay sonn mais doo am doom. waaw wax am naa ko fii ci li yaram ñëw fii mu jox ma xaalis dama ko ne jëlal sa xaalis ndax mënoo fexe ba am doom docteur du la faj te sëriñ mënu ci yow dara. d'accord ok léegi traitement bi kon noonu nga koy defee day ñëw nga xoolal ko génneel ko ay sarax. mbaa mu ne bitim réew mbaa fu mu mënti ne su ma ko xoolalee bu ma wooyee wax ma ko jox ma turu ndeyam ak turam ma xool sama loxo di jor bi wax ci li ma ciy wax tifli ko day mel ni damaa toog ak moom te lu ma ko wax du ko weddi loolu am na. léegi paj mi ñoom ñaar ngay boole jëkkër ak jabar wala. waaw parce que bu ma ko xoolee jëkkëram ndax rabit dina woyofal ndoxum góoram ñaareel ba dina téye ak yëfam ba da koy nanguwaat loolu rab da koy def. mbaa mu nooyal ko. parce que faj bi li ci gën a neex mooy bu xasee ba faju benn yoon ak day nef. dootoo boo fajee benn yoon dootoo taxaw mu da ngay nef waaw te na la leer na nag doo wasin ba am ci jafe-jafe. waaw loolu nag mooy avantage su faj bi li gën a neex ci Adja Fatou fajam bi aali mooy su la fajee ba pare boo jëlee bitel bi soo amee jafe-jafe doom boo ñëwee ba mu faj la bu ànd ak ndogalu yàlla boo xasee ba am doom da ngay nefaat te dootoo am jafe-jafe doom te bis booy am doom kenn du la opéré sant yàlla ci loolu. ok koo xam ni day utiliser lu bon la day tux yàmba wala muy naan alcool te yaayam bëgg na lool wala ay mbokkam bëgg nañ mu bàyyi ko. loolu yépp nag. dégg naa am na looy def ci meewu nag. waaw am na loo xam ne danga koy def ci meewu nag wala meewu nit. waaw meewu nàmpalu yaay ja. waaw dañ koy dindi. waaw mooy liir bu doon nàmp ba mu yàgg mu gedd bàyyi wen bi. waxoon na ma ko de allahu akbar maanaam kon liir bi buy gedd bàyyi wen bi su demee ba rocceeku meew moomu di tuur moom ngay jël am loo liggéey jox ko kii tux wala muy naan ki fa la koy doxee bàyyi waaw xale bu xas ba gedd wen bi. waaw xale bu gedd wen bi boo fexee ba am ca soow moom mi nga xam ne moom moo fattoon butit ak kii bi ndax bu ko defee danaa jàjj ween bi day métti waaye bu koy ratal nga fexee ba jët ci boo ko joxee bu ko naanee jeex na
du ñëpp nga koy laaj nag waaye am na ñoo xam ne moom boo leen ko laajee ñu foog ni sacrifice la moom rek moo kon meew moomu yow rek yaa ko mën a am. ok sama biir njaboot laa koy jëlee. d'accord ok léegi beneen bi ki nga xam ne tamit day tux bu am benn la rek moom ñaar yëpp la alcool bi ak tux bi mooy façon système bi ok léegi beneen bi mooy koo xam ne dañ la téye ci wàllu kaso ñu tooñ la tuumaal la waxul nag kuy def jéeya parce que am na ndomba kaso yi muy joxe it foofu la koy tënk du ko jox woyu kuy garde banque la koy jox wala nga yor sécurité wala ngay garde sa sëriñ wala nga yor sa kër di ko garde kon mooy it ci wàllu kaso képp koo xam ne dañoo téye sa njaboot dafa am ñaari yére yu muy liggéey jox la ko ngeen def ko ci valise wala ci mbuus ngeen dem yóbbul ko ñu téye ci wàllu kaso mu sol ko su ko fa solee yaakaar naa këram la koy fóoti jee bu ko solee këram la koy fóoti jee bu takkee ndomba gi bu ñu ko wooyee bu taxawee dañu ko naa demal ñibbi pare nga. mooy ki nga xam ne dafa am wàllu baal ma coono gi mooy yoonu Kébémer bi jéggal ma waaye mooy koo xam ni da nga am wàllu yoon mais demaguloo nee na bu fekkee nag da ngaa dem bañ téye la te laalaguñ dossier bi su dee laalaguñ dossier bi parce que dafa xam ni dañ leen di téye te duñ laal dossier bi. dañ leen fay fàtte su dee laalaguñ dossier bi nee na dafa am yére bu muy jox sa famille ñu yóbbul la ko nga sol ko buñ ko solee ci la ñuy yëngal dossier bi xam nga nit nag munoo ko bàyyi te laaloo dossier am loolu amul fenn kenn du Adja Fatou. laa ilaaha illallaah Ali wax nga dëgg de ku képp koo xam ni dañ la téye nee na dafa am yére man lii dafa ma neex parti bi dafa ma neex Ali képp koo xam ne nee na dañ laa téye foofu dafa ngéwale sax nee na dafa am ñaari yére yu mu lay jox nga sol ko sa mbokk man na mosuma gis yi façon xam-xam nee na boo ko solee moom nag la muy def ci yére bu moo ko xam du ko fi tudd nee na boo ko solee nee na danañ yëngal dossier bi te da ngay ñibbi. laa ilaaha illallaah nomba gi nag nee na nag soo musul dëggu moom soo ko takkee doo dugg Adja Fatou ñu ñëw ci marché bi waaye avant marché bi wax nga ci noob wax nga ci lépp mais Adja Fatou dañuy ñëw ci marché bi mais jigéen boo xam ne amul jàmm ci biir néegu sëyam. loolu rab da koy def liggéey na ko def nit sëy ngeen te sëy bi neexuma ma wëlbatikuwaat yàq seen diggante ba doo am jàmm. mais avant rab bi su fekkee nag man dama bëgg ndaw si du am jàmm dama leen a dëddale lu ciy pexe yow loo koy dindi. dindi yomb ak a mën a dindi li nga yàq gën a gaaw defar bu ci yàlla àndee ñu def la loo xam ne dañu koo def sa diggante sa jëkkër ndax ku la doon bëgg wala ku bëggul sëy bi am na loo xam ne boo ko ci defee jox ko ndaw si bu ko sangoo jeex na mbaa mu suuroo ko. am na beneen secret boo xam ne da koy liggéey ci sëru muuma du ma ko fi tudd. ci Adja Fatou moo garaaw léegi waaw loolu moom waaw d'accord léegi ñu ñëw ci marché bi mais marché bi am na message bu mu leen waxoon mu ne leen Sénégal ak Mali sëriñ ba génnoon wax la ca Adja Fatou waxoon kon war ngeen xam ni xam-xam dëkkul fenn parce que neewoon na leen sëriñ boobu génnoon da doon sóob rek fii yàllaa fi ne pataluñ leen 1-0 boobu yàlla la loolu nag la ñuy jël joxaat ko yàlla Adja Fatou Sénégal Égypte la ñun ak naar yi la ñi ngi war a daje bisub àllarba à partir de 17h bu ñu julee tàkkusaan ba pare demi-finale la nag dóor dem final ku dem final yenu ko ba ñibbi sa dëkk Adja Fatou jege ma tuuti ñu waxtaan Adja Fatou match bi passé yi yëpp yàlla dogal na yaa ngi ciy joxe ay tegtalu sarax waaye dafa mel ni daal li tax nga naw nit ñi naw la mooy lépp sa lépp yàlla la. yàlla moo man te kenn mënut ko dul yàlla bopp nekk yàlla am na lu ci yàlla def waaye kenn mënut dara yàlla moo man te it yaakaaruñ kenn ku dul yàlla yont bi sëñ Babacar Si mi. laa ilaaha illallaah Sidi Faagay ba ca Jawar yaakaar àddina ak àllaaxira kon nag bu nu toogee war na noo dugal yàlla waaye tàpp sa dënn ne mën naa ko te mënoo dara yàlla moo man déedéet. waaw parce que gis nañ ñu bari sax ñi ngi profité ci victoire yi bon di jaar ci réseaux sociaux yi di wax ak ay nit yu nekkoon ci ay làmb ma ne naa ni bëri ko bu fees du def dara ñay def parce que nee nga match yi la koy liggéey dëgg sax yow doo ko wax fii sarax yi yomb yi rek ngay jox Sénégalais yi. waaw sarax yomb yéen laa leen di jox waaye la koy faj dëgg da ngay wéet ak yàlla. jàpp ba set julli ñaari rakka toog li ko liggéey. waaw parce que nee nga sax nit bu amee jafe-jafe. parce que am laa ilaha illallah kenn du Adja Fatou Ali benn jour avant marché bi nee nga ma ne la ku am nekk Europe am problème mu kayit nag nga ne ma su fekkee koo xam ne dafay mooy yàlla wala kuy def lu neexul yàlla yow yàlla rek nga mën a ñaan directement
parce que ci yàlla nga mën a jaar pour ñaan ko pour mu jéggal ko pour nga mën a am li mu bëgg laa ilaha illallah. waaye kon marché yi ngay wax nii am na ci sarax yoo xam ni yow rek yaa mën a janoog suñ borom di ko ñaan pour saa bopp te guddi lay doon jàpp ba set julli ñaar rakk taxaw ñaan yàlla sunu borom bokkut ak sarax yi nga xam ne maa ko génneel saa bopp ngir nu am ndam. pour ñu am ndam bokkul ak sarax yi ngay wax sénégalais pour ñu def ko. bokkut ak yi ma leen di dugal yooyu moo gën a yomb. waaw yooyu gën a yomb waaye yi may defal saa bopp man yàlla. mais d'accord yi gën a yomb yàlla parce que am na chiffre ba ma waxoon ci dugub man moom damaa rattaxle maa leen koy njëkk a wax am na lu ma waxoon ci ndawal. lan lañ war a génne. juróom-ñaari kilo yi dugub. képp ku nekk ci réew mi. war nga ko mën a génne jox ko rek ba tey dawalkatu sareet. sareet ba fu ko fas lekkee rek daal waaw avant heure marché bi da nga koy jox koo xam ne day dawal sareet mu jox ko fas wa dégg nga ñaareel ba nga jënd yàpp. kenn du rey da ngay jënd yàpp. kenn du rey da nga jënd yàpp rek saraxe ko. ñaata kilo. juróom-ñaar. kon chiffre juróom-ñaar la. waaw. laa ilaha illallah kon kenn ku nekk da ngay jënd juróom-ñaari kilo dugub nga sarax ko dawal ko tu fas. ñu jëndaat juróom-ñaari kilo yàpp kenn ku nekk rek na nga ko mën. nga génneel ko équipe nationale bi nga saraxel ko ko. boo ko saraxee ba pare yàlla baax na yàlla mooy maye. kenn mënul kenn xamul dara yàlla mooy maye waaye bopp bu ne am na lu ci sunu borom yàlla dem muy góor muy jigéen nag. kon nag mbokk yi ayca ma ngoog Ali mu nekkoon Adja Fatou Ngom joxewaat na sarax ba nee na képp koo xam ne yaa ngi ci réew mi na nga génn juróom-ñaari kilo dugub ñu sarax ko dawal ko tu fas moom nag am na lu waxoon ca dugub ya nee na leen day tax bii bi gaaw day tax Sénégal di gën a gaaw a dugal pour ñu bañ a yeggu ay tiro bii. waxaat na it nii nañu génn ndawal parce que ku na xam ne ni ndawal bu yàpp buñ toggul la day xonq te Égypte yan mayo la ñuy sol mayo xonq la ñuy sol loolu nag secret la kon nag gars yi à suivre mu nekkoon Adja Fatou am na benn feebar boo xam ne nag dañ ne woon duñ ko wax waaye dinañ ko fex da koy faj muy feebar bu bon bi jógee ci naq ñaar la prostate ak feebar bi jógee ci deret ak sida seede yàlla sida da koy faj waaye garab boobu benn yoon nga koy am ci at mi ak loxo bu bënn waaye avant loxo bu bënn bi sax mbiru àdduna la ma wax ci sida bi da koy faj garab boobu benn yoon la koy am ci at mi waaye nee na képp ku koy faju da nga koy fay ku mu dal du garab buy mayee de préciser naa leen ko rek ci Boss Media TV numéro yaa ngi noonu ci bas d'écran bi ñaari numéro nag laay dugal dégg ngeen wax ji beneen bi mooy ku sa xam ni sa loxo dafa bënn mais Adja Fatou jaaro yooyu foo koy jëlee. jaaro yi nag maa koy liggéey alxuraan nag ma koy dugal ci biir jaaro bi jënd jaaro bu baax muy xaalis piir nga ub ko ci benn ngi ma takk sama loxo xaalis piir lay doon. waaw jaaro boo ko takkee lu muy liggéey ci yow. loo am mu toog te doo ñàkk doo wuti mukk ñu jànk ak ñu gàntal la. sa papa daan na faj dof. dañu lay jéng indi la taxawal ko fële maam ñu taxawal ko fële day dóore ñii dañuy téye loxo ñu yeer waaye da leen bu neen kam def la muy def ci baaraam joxoñ ko ne ko ëgsil tikki leen ko mu ñëw. kooku moo nekkoon Adja Fatou Ngom mu Serigne Babacar Sy di leen jox dig daje incha allah yàlla ñu yàlla may ndam mbokk yi. mbokk yi yàlla ñu yàlla may ndam ñu ñaan rek parce que xam ni nag yàlla moo yor ndam mbokk yi man maay wax en tant que présentateur ci turu Boss Media TV yàlla ñu yàlla may ndam yàlla moo yor lépp ndax ñu ñuy ñaanee ñun noonu la naar yi di ñaanee ku ne da ngaa wuti yàlla mooy xool ku ko neex mu jox ko waaye mag ñu baax ñii mag du yàlla waaye yàgg na ak yàlla. Adja Fatou waxuma sax wàllu kaan bi mais am na ay résultats yu bëri yu mu am moo xam feebar moo xam wërsëg moo xam kayit moo xam koo xam ne dañ laa liggéey moo xam rawatina ci wàllu njurum doom moom macha allah lu mu ci am ci ay turandoo lakk jeexalu ko faj na ku ne faj na tubaab faj na nangam koo xam ni ak wàllu xëccoo marché surtout ngay xëccoo marché am na ci cangat boo xam ni bu la ko joxee soo ko sangoo yooyu juróom-ñeenti fan la moo ñu ko wax de te gis nañ ci ay résultats marché boo xëccoo day tega sa loxo kookoo nekkoon Adja Fatou Ngom di leen jox dig daje beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf.